يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل sëriñ bi sëriñ Cheikhouna jërëjëf Mbacke yàlla na la fi yàlla yàggal te dolli la wér xëntoo woo bokk laa ak sëriñ bi ndax soxna Farimatu la wajuru sa maam ak sëñ Daam ko bokk lépp waaye ab taalibe nga def sa bopp ci biir taalibe yi yàlla na la yàlla fi yàggal Mbacke te dolli la wér ci barke Cheikhul Khadim kon nu bokk nu ñu ñëpp nu bokk déglu sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Cheikhouna di nuyu mbooleem njaboot gi ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi fi di góor di jigéen soxna yi di nuyu sëñ Modou Mamoud Fall bii nga xam ne moo wax ci seen tur mu njëkk a tàmbali nga eggale wax ju rafet. waaw suñu la li may wax rek nun noo bokkul bu dee bokk rek te sëñ Touba loolu tawul yooyu kon noo ci yem kepp waaye lii tax a am it nag nit a koy def te yaa nekk di ko def yàlla na yàlla sàmm bàyyi la may la wér ñu ngi nuyu bu baax nag ñu fi nekk ñëpp suñu tàmbali yi ñoom jërul ñuy lim dégg naa bu baaxee sëñ bi li nga xam ne wax nga ko di nuyu soxna yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di xam ne li nu fi indi nun ñëpp noo ko bokk waaye yéen a koy def wax nga ci junj nga ci bu baax sëñ Mourtala suñ waxee këru sëñ Touba mu ne këru lislaam ndax dañ dul seetlu waaye bu ne këru sëñ Touba rek day mel ne am néeg nga wut waaye bu ne sëñ lislaam sëñ Touba day daal di mën a xam nag ne lii mi ngi ca biir bu boobaa tamit ña jàppoon ne bokkuñu ca dañ ña nga ca biir kon loolu mooy sëñ Touba lislaam la barab bi itam nga di ko wax noonu ñu di ko fàttaliku bu baax ndax moom lañu sëñ bi waxoon ñu njëkk fee ñëw nam gis ngeen nan mbir ma demee bu masaan ñëw fii moo ñu koy wax mosuma ñëw mukk par ñëw rek ñu ñëw bu ñëwee tamit da ngeen ko daan gisee dañuy dem ca bis bi mu bisu le vide bi bu noppee ca suba sa ñu dem dama daan yeex sax ñëw ndam demee itam waxtu wu nañu dañ ko war di fàttali bu baax xëy na xam ngeen ko du ngeen ko fàtte ndax lépp yow la ci sa kanam muy loo xam ne bu fekkoonte ne ñu ñëw mën a ñun da ngeen naroon naa egsi fii waaye nañ ñëw ci barab bii nga xam ne moom ngeen wut te muy barabu lislaam ñu ñëw ubbi ko muy suñu njëkk a ñëw loolu yi lañ ci jànge rek mooy bu ko waxul woon bu fi ñëwatul wala bu noppee tamit liggéey bi moom day continuer ndax yéen a koy def ndax yéen lañu koy defloo liggéeyu yàlla liggéeyu sëñ Touba la liggéeyu diine la te yéen a tax mu taxaw liñ fi def lépp ak li fi am lépp yéen a ko tax ndax am na noo xam ne bu ñu demee woon du sotti waaye mayit bu boobaa it foofu laay yem ndax am na jamono yu yàgg boobu xamul luy fii danaa fi jaar dem ci ay ndaje yu nekk ci dëkk yi Istanbul wala Malte wala dara xaw ma woon sax naa Sénégal ngi fi bi mu ñëwee tamit di ma ko waxit foofu laa yem ndax lépp loo xam ne ñoo la ko waxal seen bopp nga xam ne dugaloo ci say wax ñu wax nga àggale wala nga ne sëñ bi nangam bu boobaa loola mën ngaa jàpp ne lu yàlla rek lay doon boo ca dugalee nag lu la ca fekk yaa ko def moo tax nanguwuñ woon loolu ñu ñëw mësuma xalaat lenn loo xam ne lu jëm ci lu may def la kon bu ca yemoon nit foofu laay yem ndax ñoom boo xamee nii ngay def nii ñëw kenn ku nekk ci yéen ñi ñu soxna yi ak soxna si ñëw jàpp ne liggéey la ngay mën a am dëgg-dëgg ci lii nga koy amee loolu mooy li am solo
ñëwuma fi ba mu ma waxee loolu ba mu jàppee tamit xam nga ca sub ba ma ko defee waxoon naa leen ne leen boobu Ablaye Mbaye man leen moom sax bu fi ñëwee te déwén buñ ko fekkee wax na man kii loolu mooy wax ne ñëwuma fi ndaxte sëñ Mourtala moo fi daan ñëw moo tax mbir mi lu mat di bàyyi xel la du ndono yëfi yàlla la ak sëñ Touba ba muy liggéey kenn jàppalewu ko sëñ Mourtala ba muy def li kenn wax ko ndigalul yàlla ak yonent rek la ci jógu jeex na pare na ci it nag du lu muy xëccal boppam du lu muy wutal boppam du loolu nag ñun ñeete li ñu ñàkk solo foofu la ñuy yem nag luñ ci defet foofu lañ ca yem te la ca deset mooy yéen a tax mu mën a nekk yéen a sawar ndax yéen la koy def la bu ñu fi nekku ci dëj wax nga ko daayere lu nit di def fii la koy defee mais loolu lu ko indi du man kon la ko lal la mooy sëñ bi ba muy ñëw di defalul woon boppam wutalul woon boppam wutal sa bopp dafa wóorul ndax yombul ndax da nga ko mën a téye ndax da nga am kon boo amee ko am sëñ Touba ñëw ngeen di wax ko ak nit ñu baax bu ñu waxee sëñ Touba rek ne ñëpp xam ne ñëpp a ngi ci biir ñoom damay wax ne toujours giroowuñu ndax yëpp yàlla ku ca xam dara ku ca am da nga koy bàyyi ak moom jéem a fexeel sax yow moom la ca mosalee tuuti te jàpp ne amugoo dara loolu mooy mbir mi kon sëñ bi loolu nga wax ci sëñ bi tamit lool la man de jàpp naa ne gor dëgg ku lay jox te laajoo ko wax dëgg yàlla gor de daawu ko laaj te noonu lañ gisee noonu foofu laa yem nag waxuma nag lenn kiy jël ak nekk fii ci xale yi surtout xale yi maa ngi leen di nuyu bu baax gis naa fi xale yu ndaw ñoo fi nekk nii waaw lu yéeme aussi di ay jigéen boole ci waaw loolu dafa am lu bari lu muy firndeel mooy loo xam ne du mën a dellooti ginnaaw ndax ñii waaye léeg-léeg it nga junj ci dara ba ñi nga xam ne gisewuñu noonu ndax maa ngi leen toujours mu di leen wax ne fii suñ fi ñëwee du alal du dara jël loolu waxin wi du waxin wu woo xam ne da nga caa jublu wane wala déedéet doyadil déedéet du loolu waaye dafa am ñu ko ñu xamul ndax yoon wi ci boppam lépp ngi ci biir lépp ngi fi pas-pas ba ngi fi gëm-gëm a ngi fi te loolu mooy dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne kenn mënu ko leeral waaye dafa mel ne yàlla mooy ki ko bëgg rek yàlla moo koy dugal ci boppam te du xam sax lu ko ca dugal lii ngeen nii mu demee nii am na ku ne xam na ne du lu ñu lijjanti du lu ñu joxe ay cours du lu ñuy jàngale du nangam pas-pas diine gëm-gëm dafa nekk loo xam ne yàlla ci bopp nee na du ko yónent bi sax daf ko ne joxum xamoo woon luy gëm xamoo woon luy alxuraan xamoo woon luy téere xamoo woon dara maa la ko defal loolee nag moo tax ñi nga xam ne dañoo xam yàlla bu ñëwee fa la ñuy jubali mu jafe lool nag ndax day mbir loo xam ne kenn mën ko contrôler ku dul yàlla ak yow mi nga xam ne yaa xam ne gëm nga wala gëmoo ndax léeg-léeg mu niru ko te du ko doon wante résultat bu amee rek la tax mu am résultat am na fu mu jaar ba egsi foofa ñi xam ngeen ñiy jàng di jàngale da nga jox benn nit ak benn cours wala leçon yaa xam na nga ko joxe mais boo leen dee laaj kenn du bokk am na ñoo xam ne sax boo leen di jox zéro nga leen di jox duñ xam te moon laaj ba benn la am ñoo xam dañ koy matal ba mat kon lan moo xew ba tax nit mën a am différence bu toll noonu loolu la koy def mooy ci biir nit ki ku nekk yàlla def ne yéen bu ngeen ñëwee ci àddina maa leen jox maa leen bàyyi ngeen def xalaa'ifa wa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ard maanaam yéen a fi toog xalifa nag dañuy wax ne ci ni ko yàlla waxe ci alxuraan amoon na yàlla bindoon na ay nit ay wala moo xam yoo xam ne ñoo fi jiitu woon moo tax bi ko malaayka yi ne bi mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa ñoom ñu ne ko ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa man daf ne leen ne ko ndax fi da nga fi defaat ñu yàq kon am na ñu fi nekkoon loolu moo tax mu wax noonu kon am na fi ñu nekkoon ñu doon yàq kon ñi fi nekk ñun ñëpp ay xulafaa lañ maanaam dañoo toog ñëw remplacer fa ay dara loo xam ne yàlla nag nee na bu ko neexee mu jëlee nu fi indiwaat ñeneen ñu sa yusibkum wa ya'ti bi xalqin jadiid te loolu yàlla bu ne buy wax di ko répété rek mën naa ñun ñi mën naa buñ fi demee ñeneen ay ñëwaat
yàlla moo xam ban façon nit day doon wante ni nu yàlla defal xamul na dana def lu muy defaat waaye defalu ko woon ña jiitu woon ndax ñooñu dañ daan rayante ak li ko malaayika yi waxee yàlla te yàlla lu mu leen wax it in ya'lamu ma la ta'lamun waxu leen lu leer xam naa lu ngeen xamul rek ne leen du ma def loola du ma def loola kon nun am nañu chance yàlla dimbale na nu nekk ay nit mu defal nu diine defal nu ay yonent defal nu ay nit yu baax yoo xam ne sëñ Touba ñëw bokk ci nit ñu baax ñi boo gisee ñu di ko waxee noonu sëñ Touba dafa giroowut dafa booxantewut bu ko kenn booxanteel wala nga di ko boox defu ko ndax ñëpp fi nekkaloon ñëpp a ko wekk ñëpp la jox cër ndax xam nañ ne yàlla kenn du ci boox nit jaru ko bu ko defee yéen liggéey bi ngeen di liggéey mu demee nii liggéey fi loo xam ne kenn xalaatu ko woon ndax lii am kat du lu gone yi toll nii di ay ndaw ay kii yéen ngeen di mag yi fi nekk lu ne ngeen daj ko fi gis fi lu ne wax nga ko sëñ bi ne ñi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo war a saytu duñ fi ñëw dara ëpp leen fi kenn ku ne ci yéen xam nañ la ngay ci la nit mën a xam nañ ko bu dee fanaan la nga fanaan sax danañ ko xam waaye lan moo tax loolu lan moo fi ji loolu mooy yéen a ko def bu fekkoon ne na ngeen nekk ci seen biir ne ak la ngeen di xalaat ci biir day leneen ñoo leen koy gën a xam kon li ngeen def yéen a liggéey bi sëñ bi moom dañ leen dafa dañ ko sëñ bi mutulaa tamit loolu rek la ñërul pour yëfi boppam ñëw ci lan lay wut moo tax nag mbirum jàmbur nag boo ci ko jëlee ba noppi fooyoo moom damay wax ne loolu gor du ko def te loolu moo tax ñun tamit buñ fi ñëwee loolu rek lañ fi ñëwee yéen a def ñu jàpp ne war nañ ci am na ñu ngi ci jéem a jariñu noonu tamit ndax dañ ciy jàngee ñëw ñu rek pour di xolle dañuy jàng bu baax lu dara yëngu rek danañ ca am luñ ci jël ñun xëy na duñ ko mën a feeñal duñ ko mën a wax loolu it moo nu boole rek ndax suñ fi ñëwee wax am na matériel wax dëgg yàlla léeg-léeg nga rus sax waaw ndax koo xam ne lu mu xam ak lu mu def léppam te dafa mel ne léeg-léeg di yoon wi day dem ba matériel di ci bëgg a gàññe lu bare te loolu tax ko jóg sëñ Tuubaa da ko doon na waytu ani laa amudu li ahad siwa ka sarmadan yëre ya ahad loolu lim ci firi dafa jàngale ndax li ngeen di def lépp ku ci nekk lu ngeen am na loo xam ne bu ñu demee woon noose ko noonu lu bari mën naa am te kenn du sonn moo tax toujours may wax ni sëñ bi ñaar kër yooyu ngeen di waxee danañ ci gën a waxaat suba nañ ko gën a nos ndax li ngeen di def seen bopp ngeen koy defal waaw waaye adduna dafa gudd tax li nga ci toll rek nga mën a xam mën a xalaat it nag la ñëw waaye mënoo caa xam dara xalaat ka da nga ci sañ waaye ñu mel nii ku leen dimbale yéen def ngeen li ngeen war a def yàlla na ngeen fi yàgg yëpp nag ndax yëf yi du jeex kenn du retraité wante nag ñu ndaw ñii moom nañ leen gën a organiser nañ leen gën a dimbale ndax ñi ngi toll ci ndaw rawatina ay jigéen di jàng nangam nekk yaroo ci réew mi loolu lu am solo la ci liggéey bi ngeen di liggéey ndax ñoo fi nekk ak seen sët fi nekk ëllëg te lépp loo xam ne def nañ ko te taxawu te teguñu ko ci bàll goo xam ne dana mën a wéyal lu bari waaw lu bari day xëy na du yàqu moom mënu koo def waaye dañuy jaawale léeg-léeg lu tas ak lu tasaaroo tas moom lu yàqu lay doon mais tasaaroo nag mën naa am lu baax lu bari lu bu tasaaroo doole du fa am te fii ñu gis ni ngeen di def nii ni ngeen di doxee nii lépp pas-pas la te kenn dara mënu ko yàq ndax yéen lañ ko teg ci seen loxo ngeen liggéey ko ba mu taxaw kenn mënu ci dara yàlla moom def na ko ba noppi te yàlla du mayee dina ko waaye mën na laa may nag nga soppi la nga doon def mu soppi ko moom itam bàll na nga ko bëgg a soppee kon tamit ñu ngi leen di sant bu baax yéen jigéen ñi soxna yi li ngeen di wax rek ñu di leen wax ni leen ñun toujours dañuy wax loo xam ne mooy li am su daayira yi naka jekk fu mu mas a nekk daayira Maam Jaara pour jigi daayira Sëñ Tuubaa am loolu laa ko gis xam naa mag laa du ma tooguma fi yàgg na ay ñaar fukki at ak nanga ñu ngi fi xam nañ li fi nekkoon xam nañ lu bari la fi jiitoon dama daan def su ma sëñ bi ñëwee ma ñëw bu ñu defee levée bi ma dem waaye dara daw ma fi ndax am na ku ñuy wax Xaadim Si moom mas a wax affaire daayira yi ba am lu ñu ci bindoon sax ngir xam ne muy demee waaye li ñu bëgg a wax rek mooy fépp fu Sëñ Tuubaa nekk Sëñ Tuubaa diineel lislaam la fu Maam Jaara nekkit loolu lañ ci doon jublu nga xam ne bu daayira Sëñ Tuubaa mais lu mu ci mën doon ngeen xam ne sëñ bi li mu am ak li mu liggéey
toujours sëñ Abdoulaye ni mu ko daan waxee rek kenn nekkul woon ci ginnaaw naan amin loolu am na luñ ci jublu ñun waxee wuñ ko ndax sëñ Touba Maamor Anta Sali mooy waajuram Maamor Anta Sali am ñum yor am na ñum bokkal sëñ Touba bokkal Maamor Anta Sali maam Thierno ñoom nangam ñooñu sëñ bokk ak nit waajur ba pare ak ñun ñii ñëpp mu wëlbate ko fàtte boppam mais kooku yàlla rek ko man bu du woon yàlla du demee noonu ndax tamit kenn du bàyyi sax te kenn gënu leen ay ndey ñoom ñëpp am ay kilifa lañu kon yëf it du affaire damay wax toujours ne du bàyyi du ndey sëñ Touba li mu am yàlla la foog ñu warmaal nag léppam nag waaye nag nañ jàpp ne liy royukaay nañ xool la ca biir ñu di ko xool dañ bañ a jël matériel di ko jiital ci lu ne wóorul ndax bu yàggee nit ki gëm-gëm dafa soli ci nit te diine du calcul mais conviction maanaam gëm-gëm la calcul moom loo ko def rek 1 plus 1 2 rek ngay mën a am te boo ci saxee bu yàggee da ngay xam ne da ngay daal di xam la nga am te bu fekkee la nga pas-pas la doo waroo xalaat la ngay amee da nga koy def rek ngir def ko kon soxna yi ñu ngi leen di gërëm bu baax xale yi ngeen góorgóorlu ñi ngeen jàng fii ñi ngi xool naka la ñuy njàng mi tamit ngeen ku ci nag nga góorgóorlu gën a jàng ñun de gis naa ñu day wax dëgg yàlla damay wax sama xale yi ne ñun de suñuy étudiants yeeg xale yi de jigéen ñee ci gën a ëpp de ñoo ëpp résultat tamit surtout ci matières yi nga xam moo gën a jafe loolu lu mën a bàyyi xel la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ngir kon na ngeen góorgóorlu bu soobee yàlla nu ngeen xalaatee ni ngeen gën a yaatale liggéey bi sëñ bi di gën a xool ni nga waxee dëgg la bu dem ngeen ñëwatee ndax ñu li ñuy def ndax dañu wax ne damay wax ne ñun bu ñu publicité mais nañuy informer mooy ki nga xam ne bu gisee li muy wax da nga koy xam bu dee publicité nag dafa jaar rek bu ko neexee mu ne lii la ak lii la ñëpp ko man kooku du dara moo tax ñun dañuy gën a bëgg ñeenti université lañu yore du benn université am bam ñeent la Dakar ndax norme yi ñuy xool di ko contrôler ci ANAQ ak yu demee noonu ni ñu koy defee Dakar lañ koy defee Bambey ay faculté moo fa nekk te lenn lu ci nekk yàlla def fa muy loo xam ne ñun xam nañ ne du ñoon mbir la moo xam ne boo ci demee ba ci biir da nga xam ne am na lu ci rax te lu ci rax mooy détermination rek la détermination moom la yàlla doon wax aadama ne ko amuloo ko ñun dañu def ne sa bu dee wàllu sociologie foofu nga war a jaar ndax dafa mbir mu baat bu xóot boo xam ne lépp a ngi ci biir mooy lay def daal bu ca dugal bu ca rax bu dee yàlla daal bu ko rax di yéen loolu leen jàpp ba yéen amu leen jafe-jafe lii ngeen di wax yépp da ngeen koo raxut rek te amul it calcul ku ñëw nag bu leen neexee bu ko neexee mu calcul àndalee nag moom ca lu muy calculer rek bu ne naa nga jox dugg leen ci bu ne indi leen bu leen neexee waaye nag di xalaat it baax na nag ndax boo demee ba xalaat ba mujj boo ndax yàlla moo ko maye diine sax daf ne leen del xalaat alxuraan daf ne yàlla da leen del taawil del seet del xool moo tax ñu boo déggee ñu alxuraan dañuy wax ne douter c'est une façon de penser maanaam bu fekkee ne à chaque naw amil tafkir maanaam dañ ne bu fekkee di xalaat du taxute weddi yonte bi sax yàlla daf ko wax ne fii ñu ko def fi shakir maanaam di xalaat di am na xalaat dëgg la du dëgg nee na kooku bokkul ci weddi mais xalaatin la di xalaat lu ñëwagul baax na lool bul def nag loo xalaat ne lii mooy ami ndax la amagul moom yàlla koy waaye sañ nga nag di xalaat te ñaare boo ko defee te pas-pas ak tan ko war a teg yàlla mën naa am nga egg ca léeg-léeg sax ñu defee ne da ngay nit xam ci lu ñëwagul fekk xamoo ci dara waaye la ngay def na nga ko def ca teg ko fa nga ko war a teg rek te yàlla rek tax te dugaloo ci sa yëfi bopp boo amee sax doo ko yëg kon sëñ bi nii ngeen di nekk ni ñu ngi lay ñaanal yàlla may la wér may na ko ñun ñëpp sax wér moom ñun adduna bi moom waaw may nañ ko di ñaan di xale yi ngeen góorgóorlu bu baax jàng leen ñu ngi xool am nañu ay convention yi ñu am fi ci université yi ñu ngi xool nu ñu def ay échange ak ñoom ñu ngi ay lu mën ay lépp ñu ngi ci lépp bëgg rek ngeen gën a dëgër yéen ndaw yi ñii nag ñoom def nañ lay war a def ba pare mooy mag ñii fi nekk waaw lii yombul ba mu daataan egg fii bay egg si fii lu ne daj nañ ko nëbbutu nañ fii nëbbutu kii dugg fee génn amuñu fuñ dëkk kon lii la leen ko may mooy dañoo jaar fañ jaar nekk ci la ñu war a nekk bañ may leen ko waaye joxu jékki-jékkoon may leen ko de dañoo am dafa am jaar dara lépp dañ koy contrôler fii dara du fi ëmpale kenn duñu ëmpale dara ndax loolu sañ nañ ko nag loolu nag sum réew mais sax mooy loo xam ne egg nañ ci loo xam ne dara du fa ëmpale ña nga xam ne ñoo ko soxla kon nag asi ñii nga xam ne noonu ay gan lañ fi
kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant góorgóorlu leen sëñ bi ñu ngi leen di gërëm di sant ñëpp yàlla na fi yàlla defal jàmm kon bu soobee yàlla ba suba ak jàmm incha allah ñu xam ne bés bi loolu ñu ñaanal fii dañ dem fenn góor ñi siyaare. Baye Dame mu ne kon nu tàll sëriñ bi ñaanal nu bu ñu noppee góor ñi sëñ bi dem fa ñu ziyaare waaye bëgg na ko fas tey wax amin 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 Mbakke amin waaw sëñ soxna Astu ñu koy sant bu baax Mbakke ndeysaan jërëjëf Mbakke amin Mbakke amin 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 ya rabbi amin yàlla la Sëriñ Tuubaa sàmmal boppam Mbakke amin ya rabbal alamin amin amin jërëjëf waaw bisimilah waaw xaalal yoon bi sëñ bi dellu ca barab bale waaw bisimilah aja waaw waa commission waaw